mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm. Thierno Lo nekkoon fii ministre moom nag àdduna ci li nga xam ne moom moo ñeel président Macky Sall digganteem ak Ousmane Sonko nee na nag am na ci yenn ministre yoo xam ne ñi ngi ci président Macky Sall nekkee ci gouvernement du Sénégal ñoom ñooñee seen ab doxalin war nañ kaa xoolaat bu baax a baax waaye itam moom mi ngi conseiller le président Macky Sall à ce que mu bàyyi Ousmane Sonko mu doxal la nga xam ne moom la bëgg a doxal ci réew mi te ba noppi itam atum 2024 képp ku bëgg a nekk ab candidat rek nañ la bàyyi nga doon ko Ousmane Sonko nemmeeku tuuram bi nga xam ne moom lay def gendarme kay topp ana lan moo ko fi jar ndax moom nekk na koo xam ne ab leader politique la te mi ngi def li nga xam ne démocratie da ko may kon nag président Macky Sall na dundal démocratie googu nekk koo xam ne day fair play ndax Ousmane Sonko am na droit comme tout un sénégalais dem wër sénégalais yeneen yi daal di waxtaan ak ñoom saafonte ak ñoom mbëggeel ak adhésion gën a yokk ci moom bu ko defee 2024 mu mën a nekk le président de la République du Sénégal. mbokki internet yi safoo seetaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di amee xibaar yu wér te wóor